ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di amaat mbégte ak bànneex bu baax a baax di leen wax ne tey ñi ngi leen di présenté kan Bëgg Fallou borom Jordan yéen ñi nga xamante ni yéen a doon laajte lan mooy Jordan borom Jordan mi ngi nii Bëgg Fallou seexu yàlla yi maa ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi lay fay soxna Ami waa Bëgg Fallou ngi seexu yàlla baa ngi yàlla jël benn seexam bàyyi ko fi di ziyaar kilifa diina kilifa aada di ñaan ci réew mi jàmm nag di ñaan Sénégal gën a am ndam. jërëjëf amiin waay ni nga nuyoowee am na solo lool macha allah Sénégal gën a am ndam si kaw ca kanam ci lu baax macha allah Bëgg Fallou bu ñu bëggoon a xam kan mooy Bëgg Fallou seexu yàlla yi lan la ñuy wax. waa asalaamaaleykum may waxaat ni Bëgg Fallou seex la boo nee seex ni seexu yàlla. boo nee seex ni yàlla moo téye seex. yàlla jël benn seexam te bu ko neexoon jëlaale ko suñu borom dénkuñu lii dina loo xam ci suñuy maam la ndax bu nu demee Thiès dëkk bu ñu naan xàbbaan suñu maam a fa dëkkoon maam ma góoram sàll suñu maam it jóge Fuuta ñu dëkk Kajoor it Kajoor fu ñu neex la ñuy jàdd njas mëy gol bi kër maa dooki kokki tuubaakan kër maa càngaay yépp bu ma jàddoon tey ngaay foofu laa ki waaye nag fii laa juddoo Dakar waaye nag ci samay maam la maam mu maam matt xali maa ko tax a jàll yoonu jàkkaa ko tax a noo ci sëtu Lat Joor laa boo nee sëtu Lat Joor nag ni sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ndax moo doon sama sëriñu papa ak sëñ Mbacke soxna loo may ñaanal sëñ Muntaxa mi ndax sama papa la sama dijaay la di ñaan mu yàgg fi loolu te wér Mbacke bal la ndax daawul juddu Dakar mukk te jaarul sama kër papa sama papa yëkkati seexu naa sama rakk jox ko ba daaw jéeg lañ ko wutal soxna sëñ Muntaxa moo yable kon may ñaanal Mbàkke Balla mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal nag sama sëriñ ba nga xam ne moo jëloon rakkam may ma ko muy sëñ seexum sëñ Modou Faata xari tëj ma ñetti fan di def lim def ci man ni ma xanaa li ci yow sa ndey ak sa baay xamuñu ko doon sama sëriñu rakk papa nag ñu bokkaat menn maam Lat Joor kon seexu yàlla baa ngi sëtu Lat Joor baa ngi mbokkum Sénégal baa ngi ku fi baax bokk na ma ak yow di gërëm ak sëriñ Saliou Mbàkke li ma doon ndaw la li tax ma bëgg ko sëriñ Saliou dañoo bokk dëkk xabbaan ba pare muy sama maam toog na ma ak moom ñetti yoon lenn la may dénk loola waay gën a bëgg bàyyi koog moom may ñaanal sëriñ Cheikh Say Mbàkke nag mu sëñ son bu ndax téye na ma juróom-ñeenti fan di ma jox laaxu Dakar jërëjëf macha allah cey loolu de am na solo loolu macha allah kon day mel ne Bëgg Fallou bu ñu la déggee yow da ngaa am cër si Serigne Touba da nga faa am cër lool macha allah ndax ku dégg say kàddu xam ne yow da nga faa am cër. Serigne Touba sama lépp la ndaxte moom lañ yaakaar su ma demee Daaru Musi maam Thierno Biraye ndaamal daaru ndangu sàll ga ca Daaru Musi sama maama ko moom. kon te waa kër Serigne Touba benn bopp la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax ku ci bokkul ak moom ndey menn pax la Serigne Touba jël njabootam gépp ñoo bokk. moo tax Serigne Touba baraada ak kastañ foo góox rek ni bu dàq. looloy waa kër Serigne Touba ñu bokke nag may nag sëtu Mati Ba maam Mati Ba nag ku xam Serigne Touba xam nga ko sëtu maam Mati Ba laa di sëtu maam Aminata Diop di sëtu maam Mati Diop maam Aminata Diop moom lañ tudde Angal Njóoba Dakar Angal Gumba sëtam lañ ma tudde Xadi Ba cey loolu kon nag kii nii bu deful lii tooñ bu deful lii tooñ Bëgg Fallou bu melut nii tooñ Bëgg Fallou nag kon yow macha allah ndax fi nga wax ne fa nga bokk kon ku yebul bàyyi la xel ndax xam ne Bëgg Fallou lii muy def bu ko defee war na koo def bu ko deful war na koo def Bëgg Fallou ñu bëggoon a xam lii nii kañ nga ko commencé. am na ñaar fukki at ak ñaar bi ma nekkee ndaw damaa nekkoon ku gëm liggéey nag ma nekk asalem di daan sama doole lii bi ma feeñoo may seex nag di boroomi rawaan mu feeñu ma yàlla dogal ci bi may feeñu am na ba ma nekkee xale te bi ma toogee léegi ñaar fukki at ak ñaar la te bi ma bàyyee asalem ak léegi fanweeri at la kon maa ngi ci sama 50 ans kon Bëgg Fallou seexu yàlla bi yàlla mayewul dara dafa dénkaane lii suñu borom daf ma ko dénk lu ma ciy def nag dama koy delloo suñu borom ak samay maam ma xam ne suñu borom da ciy tegaat loxo ndax lépp suñu borom la te yàlla moo bind asamaan bind suuf kenn mayu sa bopp te yàlla mayewul dara dafa dénkaane rek kon dénkaane na rafet moo tax ñu rafetal ko macha allah am na solo loolu macha allah mais Bëgg Fallou bu ñuy commencé si liggéey bi seet bi la ñuy njëkk a commencé ndax dañuy dégg ñu naan Bëgg Fallou ak seetam moom macha allah lan mooy secret bi. lan mooy secret bi gis nga lii du fen soxnaa mi ki koy wax mooy fen chaque jour ma ko bu dee pitaaw yi benn bu ci ne day wax su dee béjjën beeg seetu bi day tudd tur ndax sama client yi nekk bitim réew lu ci ëpp bu ma leen di seetal dama leen di xoolal ci leget gee leget gi ndoxu géej a ci ne ndox mi du fen te kuy tukki géej ngay tiim ñoom bu ma leen di seetal dama leen di seetal fii xottu gerte yii du fen benn bu ci ne day wax
seetu bi du fen bu àll ji dikkee dëgg da lay tuddal tur pitaaw yi benn bu ci ne day wax pitaaw comme mënoo wax benn bu ci ne nga wax lii lan la mën a goo seet lii fi mu ne nii ngoro la ngoro gi dafa ànd ak xel ñaar ci ku góor ki ngoro gi day nekk sëy mais ci kaw sëy bi doom ji góor mën na cee judd ñaar ñi dañ ciy waxtaan kàddu yu juyeloo mu def jigéen ji sori ju jàpp yoon parce que sëye may tas fii lii ku koy wax danga ciy war a wax loo xam boo ci mënta wax loo xam nga toog mais bëgg Fallou ngoro gi man la jàkkaar loolu man la wala kan la moomoo ko danga ciy xam dara moomoo ko ngoro gi ngorog jeeg la mais borom ngorog jeeg gi ba tey dafa wàcc ngorog jànq dafa war a wàcc ngorog jànq ndax lii jànq la ngorog jànq bu tas la mu def nag ku góor ki di ngorog jeeg bi jeeg bi nag wërsëg ku góor ki da ciy ubbeeku mais nag ci kaw wërsëg bu beeg ku góor ki da koy xel ñaar ndax ngorog jànq gi mu bàyyi mu defaat ba tey sëy bi ba tey buñ ko sëyee sëy bi day am gudd fan lii gudd fan la lii du fen macha allah lii saraxu ñaari weex la doomu guro ba xonq ak bu weex bu ko mënee na togg ñetti ndabi laa léegi lii kan sarax bi kan moo ko war a def man la wala kii ndax ñun ñoo fi nekk non dafa feeñ rek dama lay wan tettal tojtal ci pitaaw xam ne pitaaw du fen ndax ñu bari ñu ngi seete pitaaw di làqatu naan ki mais lii du fen dëgg la ki koy wax mooy fen xottu gerte yi ma aldikale te nag yàlla def na ci man loo xam ne barki sëriñ Mbàkke soxna loo su ma génnoon tey di dem nga woo ma laaj la sa tur ak sa turu yaay tifli ko ci sama baaraam bu ndaw bi ba amee 10 minutes ma wax la lépp barki Seydina Mohamed loolu lépp suñu borom la du man kenn mënu dara ku dul suñu borom yàlla rek a man kon mbir na rafet nañ ko delloo suñu borom yàlla loo ko delloo mu teg ci loxo wér na mais wax lu dul dëgg gi bari na fen yi bari na naa fekk gi bari na dóor yi bari na ñun nag dóor tax ñoon naxaate yi tamit naxaate yi dama la koy dëggal bari na parce que léeg-léeg nit dugalal ma xaalisam ëlbati ko ni ma soxna si dafa yàgg ma ne ko defal ndànk dafa am ñu la fi jiitu mu ne ma soxna chaque jour damay dugalal nit sama xaalis mu téye ko bu ma koy woowaat du ma wuyu du ma lijjanti am na ci xale boo xam ne keroog dafa kontaan ba daf maa yónnee pirxa ndeysaan ndax la ma ko seetal gis ko mu boole ma ak yaayam barke Serigne Touba ay commerçant lañ mu ëlbatiku jox ma pirxa ni ma sama livreur lañ koy indi macha allah parce que danga maa defal lu sedd sama xol macha allah ma ne ko kon mu mel ne maanaam naxaate kon amul sens parce que wax dëgg li si fen ren soxnaa mi bu déwénee doo ko fen wér na te koo nax ren doo ko nax déwén ñun nag ñaar fukki at ak ñaar ñi ngi toog barke Serigne Fallou mais bëgg Fallou mos naa seetal kenn koo xamante ni gis na la gisoo ko musuma seetal ku ma gisul barke Serigne Mbàkke soxna loo ma laal bant ak legend gi dama ne la su amee 10 minutes danga naan kan moo ma wax sawi wax ñaari nit xuloo nañ ci naaru marocain boo xam ne dafa am ku ko booleeg man léegi naar bi ma wax ko ba wax ko feebaram bi ko dal naar bi ëlbati ko attaqué ndaw soosu ni ko ñaar fukki at ñuy ànd nga boole maag seetkat bi ba pare woo ko wax ko samay wax te barki Rasulullaay ndaw si waxuma dara déedéet kay billaax kon amatul sens kon li may def mënuma ko dëgg la naa toog di dóor kon ñëpp seet bee wér seet bi moo wér loolu macha allah nee naa la métier bu mokkee borom du sonn te li muy def dafa mokk tarkal la macha allah moo tax mbokk Sénégal bàyyi leen ko xel bëgg Fallou ndax kii mooy bëgg Fallou seexu yàlla yi lépp lum la wax ci seetam amul laam-laame amul sikk-sikk ndax liñ fi toog léegi li ma wax moom amul sax xaaral ma dem te ñëw lu leer naññi la ma wax kon bëgg Fallou mii ko yebul bàyyi ko xel te xam ne li muy def da koo mën waay jërëjëf dëgg la de lii de du fen ki koy wax mooy fen moo tax ki ci mënul dara dafa war a toogi ki ciy fen dafa war a toogi ndax ay fen du continuer dëgg mooy continuer mooy dëggu te dëgg rek ay dëgg te dëgg ay mujj te dëgg dafa bari mais buñ bëggee xam yii nii yëpp moom pour lan la yii lii bu ma neexee bu ma àll ji dikkalee ñu sori léeg-léeg dama koy takk nii waaw takk ko mbub mi téeméeraaj la léeg-léeg dama koy fóot def ci parfum béjjën bi béjjënu téeméeri at la ki ma ko jox duy taax waaw am na téeméeri at lii ngay gis ne am na téeméeri at kon ku ma ci téye ñaanal la ci moom mbub mi yal na nga gudd fan te lépp lu ma ci fas dama koy am ci cartonu suñu borom te lépp nag suñu borom rek laa ko teg macha allah waaw lii lépp suñu borom laa ko teg béjjën bi béjjënu xar la secret ne ci biir su may seetal nit bañ cat yàq ko wala mu dugg ko dama koy teg mu jàkkaarloog moom moog lii est-ce que parce que cat ku mucc ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg dëgg la cat moo gën raw liggéey waaw ndax ku ñu liggéey jàpp ko bu sa ndey liggéeyee sa yaay liggéeyee la nga am sa barke waajur di nga daje ku la dimbali
waaye boo dee nit ku baax di nga yaakaar muy tas Dëgg la. parce que cat yeey bari Waaw. te ku mucc ci bët ak làmmiñ am li nga bëgg moo tax ñu faggu lay comme man rek comme man rek maanaam cet dañ lay sange paftan ak juróom-ñaari puso dañ la koy sange ak juróom-ñaari puso ak doomu taal ndax doomu gis nga maanaam jamono jii cet dafa sonal doomi aadama yi jamono yii nit ñi dañoo sonn ndax cet Cet. te ñun cet xamuñu fan la nekk cat daal làmmeñ la ak bët ku mucc ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg cangaayu cat baa ngi nag fex soxna Xadi bu la koy sange danaan la demal ci paftan gëmmal sa bët nga tari faatiya ba mu ñaata fan yegg nga koy sangee benn yoon nga tari faatiya ba mu yegg daggal ma benn xool dagg juróom-ñaar muy juróom-ñett booy ñëw wàccal benn bi ak juróom-ñaari puso indaale ko bu la neexee nga indaaleel ma ginaar bu dee yaram bi da ngay tëdd guddi muy tàng ak genn wàll libaru yàpp soo paree yàpp boobu dañ koy sànni xanaa xama ni soxna Ami sarax bonut dëgg la moo tax bu ñu la digalee sarax jarul diw ci yaram jarul wëndeel ci bopp sarax mooy mujj ci biir joxe ko te yàlla Na tax tax. yàlla fay la nga ñaanal ci jullitu yàlla yëpp Dëgg la. soxna Ami lenn lu ne dafa am sarax saraxu këyit dafa am saraxu tolof-tolof dafa am saraxu yaakaar buy tas dafa am saraxu ubbi wërsëg dafa am waaw bëgg fàllu ñi nga xamante ni dañoo ñuy umul lépp rek dañ leen di sange bëgg fàll bu lay kii dalay am na bis boo xam dama la naan tibbal ma ko suuf sa buntu kër dugg tibbal xorom tibb suukar mas ngaa gis nit ku xëy suba ba ngoon te doxul ci suuf déedéet amul mas ngaa gis ku xëy suba ba ngoon te lekkul xorom ak suukar amul fenn ma jaxase loolu ko nga ni teggiloo ma kenn ku dul Seydina Muhammad sànni ko ca mbalit ma dinaa la wax sarax bi ngay jënd est-ce que ñaareel bi su la yàq-yàq sonalee loo am mu dem dinaa la wax bis bi nga xam ne da nga koy jënd pont 300 paquetu pusa paquetu lañ set nitu kese du lekk pusa du lekk pont du lekk lañ set wér na ciment nitu kese du ko lekk Déedéet. këytu ciment nga ma koy defal bis bi nga koy jënd nga tiim ko ni damay sànni lu jafe-jafe yeeg yàq-yàq yeeg yu dëgër yeeg cat yi nga daal di koy li ma si këytu ciment bi takk ko ci mbuus ba mu dëgër bis bi ma la koy defloo soo xëyee nga koy jox taalibe bi boo ko joxee da nga doon sànnilu taalibe bi du tekki pusaaki lañ set dem di ko jox sëriñ bi Da bu koy ko sànni. tekkee da koy sànni da koy sànni da nga doon sànnilu sànni nañ la tey loolu bëgg fàllu waxuma la dara mais lu mu ne toq si noppam loolu aajo googu day faju lu mu ne toq sa noppam aajo googu day faju Loolu kii mooy bëgg fàllu seexu yàlla yi ñàkk koo xam wóorut mais bëgg fàllu nit ñi ngi coow Jordan booy xool sax Jordan bi moo ñu fi gën a indi yii dañ see xuus rek bilaay mais Jordan dafa tëj dëkk bi Jordan dafa yëngal àdduna ndax maanaam man mii di wax ak yow rek man su ma dugalee Jordan su ma sati maanaam dañ ma koy laaj ba man damay mujj du ma xam sax lan mooy Jordan ak Jordan lan la Jordan de amul benn effet secondaire à base de karité la garab yi ñu koy liggéeyee ñaame Nigéria Burkina ñambee ci gën a tuuti ak garab gu naa dambar dambar day faj ndoxu siti dambar day yokk Jordan daal la bëgg Fallou moo doo ngi reere lan nga wax dama ne la Jordan amul benn effet secondaire à base de karité Jordan garab yépp Burkina lay jóge ñaame Nigéria li ci gën a tuuti mooy ñambi ak dambar ki nga xam ne day faj ndoxu siti Jordan bii bu góor la bu dëngee diwal bu gàttee diwal bu tuutee diwal une semaine nga jox ñu résultat. maanaam bu dëngee nan la koy def. bu yëfi dëngee. jubbantil nga diw Jordan. def nii Jordan day jub. soo ko juyee day jub une semaine di nga jox Jordan résultat. une semaine. une semaine. laa la may lii efficace na de. une semaine laa la may nga jox Jordan résultat. bu dee bu jigéen bi bu nee napp nib layu diwal di nga am hamburger. hamburger. te boo amee waaw yow bëgg Fallou hamburger rëy na de. dama ne bu dee jigéen bu nee napp diwal suba diw. mais hamburger rëy na de. diwal suba diw ngoon man ngaa yokkule hamburger man ngaa ëpp hamburger. tet waaye yéen kon xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi yéen a ko dégg. borom Jordan a ngi nii. muy bëgg Fallou seexu yàlla yi. mooy borom Jordan. keneen ku leen wax ne Jordan la yor da leen di nax. nee naa leen kii mooy borom Jordan. def gis def gis nag def gis. duma wax lu ma xamul def gis te amul benn effet secondaire te efficace la def macha allah. Sëriñ Tuubaa barke Sëriñ Fallou. bii nag mooy yokki fes. en fes. bii mooy yokki fes. bii nag mooy neexal kër gi. jigéen ji nga xam ne dangaa bëgg sa mbir neex te ngay sëyta yàlla tax ñiy sëyta yàlla tax nag laay wax. boo ko ci nee dagaj waa ji dina la jox sa cër te loo bëgg dina ko def te dina la ndagarawal. maanaam bii fan lañ koy diw. mooy ñàppaaral.
ñàppaaral ci biir ne menn ci biir si biir hamburger bi lañ koy def. waaw menta si biir ñeenta si biir gëm ma bëgg ma li ci nekk lépp karité la dañ koy kon guddi ba guddi lañ koy utiliser. barki Serigne Fallou. macha allah. bii nag mooy saabu bii dindi cat. saabu bii dañ cee defaale paftan. paftan dafa am secret bi ci biir. paftan dina dàq saytaane. paftan dina am pexe yu muy dindi ci nit. saabu bi sangul boo sangoo cat génn ci yow. bii lem bii ku bëgg a bàyyi tux wala ko am asma moo ko tax a jóg. bii lem bi taxawal nañ taxaw fii si lem bi. lem bi moom noo koy def. lem bi xadi laa ko tudde sama turandoo soxna xadi jatu. xanaa xamoon ni soxna xadi jatu da doon jigéen ju baax. jigéen ju baax la woon. moo tax man gëm naa ne damaa roy lu bari ci soxna Xadijatu sama turandoo. parce que doon jigéen ju baax Seydina Mohamed gis ko jël ko te mu gënoon ci këram aawaloo ko moo tax ku bëgg jigéen ju am doom bul ne am na doom rek sëy na ba tas ko bon la jëlal soxna boo ko jëlee man nga moo tax lem bi maa ko defaral sama bopp tudde ko lemu xadi lem bi day faj asma lem bi day dindi dënd lem bi ku tux ba bàyyi tux day dindi saxaar si ci dënd bi te boo lekkee day rees macha allah kon yéen ñi nga xamante ni da ngeen a amee asma yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg a bàyyi tux lem baa ngi nii soxna Khadija nee naa leen bëgg faalu mii lu mu defar moo gën lu mu defarut kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu rikk waay ñëw leen si bëgg faalu ndax nee naa leen bu ngeen fi ñëwee aaju yëpp day faju bëgg faalu ñu gisaat yeneen bii jigéen la boo xamee bii pour jigéen la bu ko raxasoo sëyam day neex xorom la ci jigéen fu mu koy raxasee aana njaay bi si aana bi la koy def aana njaay bi la koy def bii nag ma ñëw ci góor ñi nga xam ni dañoo ragal ni seeni soxna day mooy góor goo xam ne danga am soxna nga ragal ni day mooy boo raxasoo lii bu sooba yàlla bu fekkee ni góor a nga koy kafe wala mi ngi ko koy wax góor ga ca boppam dee gën a sedd ci mbiram lan waaw dee gën a sedd ci mbiram laal gis la lii nag man ñi ma ciy livré ñu bari moodu yi ñi nga xam ne seeni dañoo tukki seeni kër ñu bëgg koo ruural man la nit du xalaata ruural sa kër boo ko dee raxasu tëdd guddi da ngay gis lépp ba alma lii kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen suñu mbokk yi nga xamante ni dañoo nekk extérieur wala ñi nekk sax Sénégal wala ñu nekk partout rek nee naa leen rikk waay ñëw leen jël leen ndax jamono ji dafa toj adduna bi dafa toj xale yu góor yi la yàlla xam doy na maandu wuñ kon lii nga xamante ni ku ko raxasoo kenn du mooy sa soxna jar na ko de rikk waaye ñëw leen seet bëgg fàllu nee naa leen bëgg fàllu bagaasam li mu yor xajul si émission de ndax bagage yu am solo la yor dëgg la de ñu xoolaat yeneen xanaa yii ñu xoolaat yeneen ndax kii mooy bëgg fàllu seexu yàlla yi nee naa la moom ay bagage yu kese la macha allah bii cangaay la boo xam ni juróom-ñaari fan nga koy sangoo boo ko sangoo juróom-ñaari fan rab cet ku doon wut place saytaane police kenn du la ca woo juróom-ñaari fan nga koy sangoo sëf àjjuma da ngay tëb àjjuma ba samedi ngay maanaam place su liggéeyukaay kenn du la fa jële boo ko bëggee di nga dugg ci place kenn du la jële ci sa place liggéeyukaay police moom kenn du la ca xaaj yaa ca bëgg fàllu bi am na solo de ak cat ak rab bu dee góor juróom-ñaari fan lañ koy sangoo bu dee jigéen tamit juróom-ñaari fan la moo góor gi yëpp mais nag da ngay tëb àjjuma bi àjjuma du ci bokk doo ko laal àjjuma tey loolu waaw doo ko laal àjjuma nee naa leen bagaasam njëriñ kese la macha allah am na ci cangaay yoo xam ne góor da koy sangu bu dee góor ñeent yoon la ci sangu bu dee jigéen ñett yoon mbirum jëkkër ak jabar bu dee góor ñett yoon am na ci boo xam ni sunguf bi mi ngi jóge ba Nigéria sunguf boobu am na ñu ma ci jox bitim réew ndax am na sama client bu feebaroon paralysé macha allah tane na moo tax ma ñeme ci macha allah sunguf bi maa koy defar ak karité jël sunguf bi def ci ak xorom jox la ku paralysé boo paralysé diwal day dañ am na ci yoo xam ne pour ku lay fexel la am na ci yoo xam boo ko sangoo dugg ci place bi yaa fay féete kaw yépp a ngi ci biir mi ngi ci leget gi ndax leget cosaan la bëgg fàllu lépp a ngi ci legetam macha allah lépp a ngi ci am na ci boo xam ne man maa koy fas ak poqa bi juróom-ñaari faatiya boobu pour lan la faatiya lu mënut amul fa ma wute ji suuf sa sori na ay kilomètre 300 kilomètres laa daw il faut nga daw lu sori keroog damaa luye oto ñaar kii ba ma demee la ma doon wut ba fekk xaj ba tëdd damaa bàyyi ba xaj ba jóg ma tibb ci suuf soosu am na lu ma ko jënd jànq bu toog ba dëgër amoo jëkkër
su ma la joxee fas gi nga sangoo koog suuf soosu boo paree nga ne takk naa jëkkër balaa ñetti weer nga am jëkkër. macha allah lii de kenn mësu koo dégg nag lii moom man bokk maa ngi koy soog di dégg. balaa ñetti weer nga am jëkkër. man moom lii moom maa ngi koy soog di dégg. am na ndomba goo xam ne ñi ngi joxe ndomba yoo xam ndomba gi. boo nekkee ci place yàlla ni féete kaw. am na ci ndomba goo xam boo duggee fu garaaw tëjal ñett yi. am na ci gàllaaj goo xam ne ma nga nee ca bunt ba bu la neexee. nga def ci sa bunt bu la neexee nga dugal ci sa saak dem. doo dajeeg lu bon kenn du la fexeel kenn du yàq say bagage juróom-ñaari pusa nga may indil ak làmmeñu bëy ak béjjënu xar. macha allah. nga teg làmmeñu bëy bee pusa bi foo xam ne ci keer la ba mu wow mbaa ci ba comme lu mel ni balcon dara du ko laal. su woowee ñu soq ko ci béjjën bi ñu jox la li nga koy booleel nga dem ëwlu ko wékkal ci sa bun wala nga dugal ci sa saak lu bon du la jege. te maanaam sa néeg kenn du ko mënal dajji kenn du ci mën dara. kenn lu bon du dugg sa kër. macha allah kër kay buntu la. ku duggul ci néeg ku jaarul ci buntu doo dugg ci néeg. waaw te gémmeñ bu ngawul du mat. dëgg la. am na ci loo xam boo gisee dugub ji ma téye ko. am na ci cangaay boo xam ne xeer bi ma lay jox xeer bi muy àndal ma nga fee. xeer bi ngay tàngal ba mu tàng bu say mbir dëgëree. dama lay joxaale lii bu fekkee am nga ko nga yóbbu ko tàngal xeer ba mu tàng def ci dugub ji ci ndox ak xeer bi su fekkee say mbir dafa dëgër. nga sangu benn yoon soo sangoo ba pare dugub jeeg xeer bi sànni ko ci kaw foo xam dugub ji picc dina ko laal kenn mën laa tee yéeg affaire oh tey kenn mën laa tee kawe. waaye ñi nga xamante ni dañoo tukki woon. waaw ñëw Sénégal seen këyit am problème bëgg faa loolu mën nga si dara. bu ñëwee ñu def ci kàttanu yàlla. sarax lu mënul amul sarax bi dindi gàllankoor ak cat ndax foo ko fekk borom rawaan la xanaa xamoo ne soxna Ami léeg-léeg damay bëgg sax xoolal nit ba pare doog laa jox parce que li tax soo xoolee nit bu dee borom rawaan la danga koy jox ca ngaay rawaan parce que rawaan lu mënul ci nit amul rawaan day yàq te ku mucc ci bët ak làmmeñ am li nga bëgg. dëgg la te ñépp a am rawaan rab nag chaque jour dama naan rab ak rawaan bokkul. waaw léegi. boroomi rawaan léegi loolu la mooy différence bi. rab mooy kii daanu na dem seet ñiy faj rab man fajuma rab boroomi rawaan nag day gis boo ma waxee say mbir bu fekkee li may wax mën naa ko soxna Xadi damay gis xam yoon wi may suñu borom di jaarale lépp nag ma yëkkati ko joxaat ko suñu borom jëy bu nit defee saraxam du ma laaj nit dara man nag li ma gën a neex si bëgg fàllu li ma gën a neex si bëgg fàllu si bagage am yi lépp da koo teg si yàlla. yàlla jaayut te xam ne lépp mooy yàlla sunu borom. yàlla jaayut sama cangaay yi du ma ci jox nit dan la fay ma nangam. moo tax man la dama ko bàyyeeg suñu borom. léegi nag yow su ma la ko joxee ni la loo ma yéene baax na yàlla dina ci def barke. loo yéene soxna Xadi baax na. kay loolu. bu ma doon jaay ba léegi passé naa fii kon am naa kër. waaye kërug yàllaa ma gën a. macha allah Sëriñ Mbàkke soxna. macha allah li ma leen wax léegi rek nee naa leen man bëgg fàllu li ma gën a neex si moom mooy léppam da koo jiital def ko jox ko suñu borom te gis nga àdduna bii lépp da ngay jël delloo ko yàlla te xam ne lépp yàlla suñu borom la moom nag noonu lay doxee si liggéeyam moo tax mu demee nii en tout cas yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen ay bagages yu baax yoo xamante ni yu assuré yoo xamante ni def gis la yoo xamante ni amul sikki sàkk amul laam-laame nee naa leen affaire bi fii kese la muy. Sénégal coupe bi est-ce que dana ñëw. Sénégal suñu rawaan ci ndox la ne Sénégal ñi ci ëpp dama leen ni Sénégal bu dee 17 millions. 1 million bi ñoo bon di dox lu bon di def lu bon kon 16 millions ñoo ëpp doole. te 16 millions yëpp dañoo bëgg lu baax. dëgg la te benn bopp lañ. te yàlla moo ne jàppoo leen jàppalante leen ma jàppale leen. kon yal nañu suñu borom jàppale. ba ngeen gën a am ndam. amiin amiin saraxe leen dinaa leen saraxeel. waaw léegi bu ñu saraxee coupe bi la ñuy laaj coupe bi ba xam dana ñëw wala du ñëw. coupe bi day ñëw na ñëw. day ñëw. ndax Sénégal la ko yooyu Sénégal la ko war a moom Sénégal la ko war a jël. 2019 maa doon génne sarax yu bari fii dama ne déegi laay fànq te ministre ba ma joxoon xaalis ba xam naa. waaw ministre ma ne leen coupe bi Matar baa fi ne woon. d'accord. te saraxu jàmm rek la doon def. dafa bëggoon coupe bi ñëw. waaye dama ne jotagul de. des na ñaari at. te 2022 la ñëw ki ko waxoon nag gi seexu yàlla bi. te 2022 kon seexu yàlla bi kon yow yaa waxoon lii wax joojo. maa waxoon lii. cey yàlla. daal ni Sadio Mané dina gaañ Sabali dina gaañ ci tànk bi Sadio Mané am na football buy ñëw du ko football. fii la jaayam toog ma wax ko. barke Serigne Fall. cey Sadio Mané. ma ne am na football boo xam bu ñëwee du ca football tànkam dina blessé. moom Sabali. man mii rek saraxel naa leen laalo ju bari. te noonu la tànk laalo la. dee leen saraxel laaloog cere. cey laalo jeeg cere ji. dee leen ko joxe donte Sénégal duñu lekk cere. cere maanaam cere bi noo nañu ñëw cere bu la neexee nga dugal sa laalo jox ko ku yelwaan. sarax ko ñàkk a jàmm
ñaan ci Sénégal jàmm ndax nag dugub lañ ñu moo ñaale te mbay mi suñuy maam lañ ko fekk. mais cere ji nu mu toll baax na. cere ji nu mu toll baax na moog laalo ji ak soow mi ak galaas yi na gën a bari ndox mu sedd mi. na sedd rek te gën a bari. su ko defee coupe bi ndam rek ndam ak xéewal rek. tey nañ ñaan rek Sénégal nag doy nañu waar ndax bu ñuy di defar bëgg jàmm. ñu seen jàmm ngeen bëgg a yàq jàmm. yàq gi lañ fi war a jëlee bu ñuy dee defar ñii di yàq nañ bàyyi yàq gi Sénégal benn bopp lañ. ñun rek ñooy bokk liibaru ceeb. dëgg la nañ ko bokk. nañ laalo cere ji te bokk ko te tiim ko te def ko cerey siim. waaw waaw du ko defee ñëpp jariñoo ko. barki Serigne Fall Sénégal jëm kanam. biddaa kap daal di coupe bi daal di ñëw Sénégal. barki xol Serigne yow Touba daal di féex. barki Serigne Touba yàlla baax na. yàlla denc na lu kenn gisul. te lépp suñu borom la. kenn mënul dara ku dul suñu borom. yàlla mayewu dara dafa dénkaane na rafet. nañ sarax lu mënul amul. nee naa barki démb ku ne xam na ne Cameroun xërëm lañ man mais nag sarax moo ëpp doole. waaw wér na dem ba ma ko wax fi sarax ëpp doole. man mi jël naa sama alal saraxal leen ki fi ñëwoon saraxal leen sarax moo ëpp doole ay xërëm ku ne xam na ne xërëm am na mais sarax moo ëpp doole. sarax du moo ëpp ndax yàlla dani sarax moo dëgg sarax mooy fondement. te sarax ay premier. sarax lu mënul amul. kër bu amul fondement baaxul. ah waaw comme nee nañ sarax sax day fànku dee luy fànku dee loolu du ay caaxaan. loo xamante ni day fànkum dee. loolu du ay caaxaan kon loolu mën naa indi coupe bi. kon sarax bi nga xamante ni bëgg fàllu digle na ko rikk waaye nañ ko jëfee rek coupe bi daal di ñëw su ko defee Sénégal daal di neex cere yeeg soo yi ak glace yi ak ndox mu sedd mi nañ ko indi nañ ko saraxee su ko defee coupe bi daa war a ñëw ndax Sénégal dañoo war a dundaat lañ dundoon ndax loolu dafa neex ku lekkul cere lekk fonde wér na cere lañ ñu moo ñaale dugub ay cosaan man sama caméraman bi nii balaa muy tëdd faaw mu lekk cere del góorgóorlu cere mooy fondement. balaa muy tëdd faaw mu lekk cere. dugub dafa baax ci biir. barke Serigne Touba. ndeysaan mais bëgg Fallou kontaan nañ de. maa la gën a kontaan yàlla defal leen jàmm musal leen ci saytaane ci barke asbil sutóori asbil xumóori kaasal xoyóori bilaaki daay yàlla dane wal xadd karab naa bànni doomu aadama nañ leen jàppalante nañ leen bëggalante nañ leen bëggante nañ leen soppante nañ leen sees dëgg mooy mujj. tam dëgg la moo njëkk te moo mujj. biddaa waaw ñun amoon nañ mbégte nag di la dalal